Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo terale jaamam ñi yërmande ju mag ji nga xam ne moom la leen jox di xéewal gu gën a kawe ci xéewal yi mu leen jox yépp muy xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seere ne amul benn buur bu yayoo jaamu bu dul moom sunu borom waaye seere ne sunu sang sunu kilifa sunu delluwaay sunu yonent sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam di yonentam di tànneefam di soppeem ñoo ngi ñaan sunu borom mu dolli xéewal ak mucc ci moom waxtu wu ne ak i njabootam ak i saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi ñu ngi nii ci weeru gàmmo muy weer wi nga xam ne sëriñ bi radiallahu anhu wa ardaahu ci la doon waxee ne maa ngi tatagal weeru yonent bi alayhi salatu wasalaam bi mu feeñee ngir jubloo màggal weer wi ngir andi gim ñu andil ku màgg kii nga xam ne mooy yonent bi ñu yàlla yabalal te mooy ki nga xam ne itam moo ñu wan yoonu njub wax ne yow weeru gàmmo képp ku ak mbaax nekk ci moom wala ragal yàlla ak bëgg yàlla yokk nga ko mbégte indil nga ko mbégte ndax leer gi suñ borom dëxëñ ci sa biir leer gi suñ borom def ci sa biir yëkkati gi suñ borom jaare ci sa biir indi ko ci àdduna yow weer wi nga xam ne yaa ñu indil mbindeefum yàlla mu kawe mi nga xam ne sunu borom musta bind ku mel ne moom te dootu bind ku mel ne moom ba faw ñoo ngi lay tatagal di la wax ne la aksil ak jàmm ñoo ngi lay béggee ñoo ngi lay yaatal ñoo ngi lay yàkkawli ko waxtu wu nekk yow mi nga xam ne yaa ñu indil xéewal gu mag gii muy weer woo xam ne bari na lool ay xew-xew yu ci xew yu ñu taarix nettali ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ jamono waaye itam ci la ko suñ borom tàmbalee yenke wala di wax ak moom jaare ko ci ay gént yu mu doon gént waaye ci la gàddaay itam jóge Makka dem Madina waaye ci la itam sunu borom tere woon mboolem kuy déggal yàlla nga wattandiku lépp luy jëfandikoo luy soppim xel ak karta xeeti jëfandikoo yu mel noonu waaye weer woowu itam ci la doomam jamu fonkoon lool tudde woon ko maamam Seydina Ibrahim ci la làqu woon waaye weer wi itam ci la sunu boroom digale woon ci la indee woon ndigalul bu muurum jant amatee nañ dellu ca jàkka ya jullil sunu boroom ay rakka ngir ñaan ko ak toroxlu dellu ci moom waaye weer wi itam xam nañ ne lu bare bari ci ay xare yi yonent bi alayhi salatu wasalaam xare woon ci la xew woon waaye weer wi itam ci la yonent bi alayhi salatu wasalaam dellu ci boroomam tabaraka wa taala bokk yi amul sikk nag ci ne xew-xew yi ci xew yu bari la ni ñu ko waxee ak yeneen waaye mboolem xew-xew yi ci xew yépp bi ci gën a màgg ëpp ci dayo mooy feeñ gi ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam feeñ loolu moo tax kon muy weer woo xam ne yelloo na géppug yelloo ñu di ko bége yelloo na géppug yelloo itam ñu di ko màggal ndax sunu borom moo waxoon ci alquran ne bu leen sunu borom defalee xéewal defal leen ngëneel ak yërmande da ngeen bég ca xéewal googee te fésal ko te feeñal ko ngir nag bége weer wi bañ a doon waxi kese rek am na ñetti taxawaay yoo xam ne mat naa bàyyi xel ngir ñu man koo bége goo xam ne bu ñuy jariñ lay doon bu njëkk bi mooy fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunuy xol te teewlu ko ci sunuy xol doomu aadama nag lii baaxam mooy lépp lu muy fàttalikoo ko teewlu ci xolam day doon lu mu sopp day doon lu rëy fi moom te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp ko charte la ci nit ki ak ngëmam doog a doon ngëm gu wér yonent bi alayhi salatu wasalaam moo wax ci xadis bu wér ne kenn giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan kenn ci yéen ak ngëmam du mat li feek demut ba ma gënal ko doomam ya mu jur gënal ko itam ay waajuram ya ko jur gënal ko nit ñëpp itam ñaareel bi mooy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg ci buntu tudd yàlla ci sunu làmmiñ bokk na nag ci
anami màggal yi gën a mag ci màggal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak weeram wi bari lu ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ay njariñam bari na lool ba kenn mënu koo lim. borom xam-xam yi bind nañ ci ay téere yu bari. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu lim na ci lu bare ci ay xasida yu wuute ci ay xasidaam ak i mbindam. waaye doy na ca sëkk rek sunu borom képp ku julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon dana julli ci yow fukki yoon, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis bu wér, wax ne képp ku julli ci man benn yoon sunu borom dana julli ci yow fukki yoon. jullik sunu borom nag ci jaam bi mooy xéewal yu mu koy defal ak tëbb gu mu koy tëbb ay leer yoo xam ne mooy génne jullit boobee ci lëndëm yu bari yi nekk ci àdduna yóbbu ko ci leerug sunu borom tabaraka wa taala ne ko sunu borom waxe ci alquran. bokk yi nag xam nañ ne ñun ñëpp jamono ji ñu toll aajo woon nañ leerug yàlla, ndax xeetu jullit ñi jamono ji ñu toll bari na lool ay lëndëm yu ne lëndëm yu bari yu wuute, lëndëm yi xëccoo ki xuloo ki ŋaayoo yu dul jeex, lëndëm yi xeexoo yoo xam ne waral na ay millions ci ay jullit ñu faat seeni bakkan, ay millions tasaaroo ci ay réew ak i gox ci àdduna si génn seeni réew di dund ci tumuranke gu metti te amuñ kenn ku leen mën a yiir wala ku leen fat. jamono ji ñu toll kon aajowoo nañ leeru sunu borom tabaraka wa taala goo xam ne moo ñuy wan yoon wi nga xam ne ci lañ war a teg suñu tànk muy yoonu gindeeku. aajowoo nañ leer goo xam ne moo ñuy génne ci mboolem xeeti lëndëm yii, génne ñu ci xat-xati bakkan ak bànneex ak seytaane, yóbbu ñu ci yaatu leeru sunu borom ak yoonam wi nga xam ne moom la ñu xàllal ngir bëgg ñu jaar ci. ñetteel bi mooy roy ko moom sallallahu alayhi wa sallam, di roy ci moom. roy ko nag bu ñuy wax dundal weeru gàmmo ak bége weeru gàmmo ak fàttaliku yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak tudd ko, jubluwaay ba dëgg-dëgg ma nga ca jéem a teg suñu tànk fa mu tegoon tànkam di ko roy. te it mooy njariñ li nag dëgg-dëgg foofu la nekk, ndax fàttali ko moom alayhi salaatu wasalaam ak tudd ko day taxaw rek taxawaayu laytaay ak jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ngir mën a yegg ci mën a teg suñu tànk fa mu tegoon ak di ko roy. kon roy ko moom mooy jubluwaay bi, mooy mbir mi. te sunu borom tabaraka wa taala dafa waxoon ci alxuraan ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal jullit ñi ne leen boo leen bëggee yàlla te bëgg gi di dëgg da ngeen may topp teg seen tànk fi ma ko teg. bu boobaa sunu borom ci jëmmam mooy wëlbatiku bëggal leen boppam, soppal leen boppam, te it lépp loo leen def ci ay rëcc ki njuum te dana leen ko jéggal, du leen ko jàppee. bokki jullit yi, roy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam nag am na ñetti mbir yoo xam ne mooy yi ca gën a fés. bu njëkk bi mooy roy ko ci pas-pasam bi mu doon wooteel yàlla muy diine ji, ak roy ko ci xolam bu sell bu laab boobee mu amoon. ñaareel ba mooy roy ko ci jëfam ak doxinam. ñetteel bi mooy roy ko ci melokaanu kawam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ràññeeku la ci laab ak set ci biiram ak ci bitteem, ci zahiram ak batinam. ku laab la ci xolam ci biiram, xol ba feesoon dell ak ngëm yàlla, xol bu feesoon dell ak sellal lépp lu muy def diggam ak boroomam, xol bu feesoon dell ak dëggu ci diggam ak boroomam, diggam ak boppam, diggam ak jaami yàlla yi, xol bu feesoon dell ci wékk yaakaaram jëpp ci boroomam, xol bu feesoon dell ci ragal boroomam ak teewlu ko waxtu wu ne, xol boo xam ne daray njissal mus caa nekk, daray jëf ngir bëgg ñu di ko dégg mus caa nekk, xol boo xam ne daray nëbbu mbir ba noppi du feeñal lu wuuteeg la nga nëbbu mus caa nekk, xol boo xam ne musta ëmbal kenn ak mbañeel, musta ñi kenn, musta jéppi kenn, xol boo xam ne musta añaane kenn, musta sippi darajey kenn. sunu borom tabaraka wa taala seere na xelum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne seen àndandoo bii xel mu jub kocc la yor, xel la yor moo xam ne dara mejju ci, dara sikku ci, dara ayibu ci. xel mi gën a laab ci xel yi gën a mucc moom laa ko jagleel, moom laa ko defal. seere xolam wax ne xolam bi xol la boo xam ne dafa tege ci yoon wi ma bëgg mu tege ci. daray lu wérul rek mu si nekk ci xolam, daray lu yàlla gërëmul mu si nekk ci xolam. mu doonoon it ku laab, ku set wecc ci aw doxinam. ay jëflanteenam yépp doon jëflante yoo xam ne jëflante yu rafet la,
jëflante yoo xam ne ak dëggoo koy lal ak wóor ak sàmm ak doomu aadama yi leen ni tooñ mus caa nekk daray wuruj nit wala jéem koo nax wala wan ko lu bokkut ak lim fas mus caa nekk doxin woo xam ne kenn musta xam ci moom wor kenn musta xam ci moom itam wax lu dëgg ba bañ koy seereel ak dëggoom ak wóoram ak njubam boobu ak ndaw la loo xam ne boobu yàlla sax yónneegu ko sunu borom tabaraka wa taala seere itam aw làmmiñam wax ne du wax mukk ci bànneexu ba kanam lépp lu mu wax rek lu wér la mag ko wax loo seere itam ay bëtam wax ne ay bëtam musta xool lu murta xool musta jàng ci yoon wi nga xam ne ci la war a jaar ak li mu war a xool musta bew mukk ba jéggi itam li ko yàlla xoolloo li ko yàlla saña gisloo seere itam ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam wax ne njobbaxtanu jikko yu rafet ca la toog moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yegg ci far seere léppam wax ne waa jiideel mooy koo xam ne boo leen ko toppee te teg seen tànk fi mu ko teg da ngeen gindeeku ndax moom gindeeku na ba dootu dëng mukk dootu jàdd yoon boo leen tegee seen tànk fi mu teg rek da ngeen gindeeku da ngeen daje ngërëmul yàlla bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoo nit ku laab ci melokaanu kawam ci bindub kawam ci jëmmam doonoon ku xay koo xam ne kenn musta gis ci moom daray doyat yi ci kawam du ci colam du ci ni mu doon defaroo du ci ni mu doon waajee waaye nag lépp mu boole koog itam yam fa mu war a yam du ëppal mukk du jëfandikoo ci xeetu col lu ko yàlla tere mu di ko sol du jëfandikoo itam ci xeetu taaral jëmmam lu ko suñu borom tere mu di ko jëfandikoo doonoon ku taaru te bëgg lu taaroo doonoon ku set te bëggoon lu set suñu borom binde woon ko waxtu wu ne xet gu neex di bonne ci jëmmam waaye mu bëggoon xeet yu neex yi lool itam bëggoon xeeti gëtt yu neex yi bañoon lool itam lépp luy xeetu tilim ak salte ak loo xam ne lu jagam la bañoon lool it nag ëppal ci jëfandikoo ci sa jëmm lu ëpp li nga war a jëfandikoo doonoon ku digg doomu ci wàll yëpp doonoon koo xam ne danaan sàmm jëmmi yaramam li ci suñu borom bind te di ko bind ci jëmmi yarami doomu aadama ci ay mbir yoo xam ne da cay feeñ te doon yoo xam ne bu jëmm ja bëggee gën a jag na mu war a jage day baax mu di ko dindi léeg-léeg yooyu da ko daan sàmm bu baax te daan digal jullit ñi itam ñu di ko def ci buntu boobu la daan diglee ne jullit bi ayu bis gu ne wala lu ca topp karaw yi dolli ko ci yaramam na koy wat di ko dinni ndax jëmmam di gën di set di gën di laab waaye ba ci weyam yii di nekk ci loxoom ak ci tànkam na koy wàññi ndax mu bañ a doon loo xam da koy gaañ wala mu doon loo xam day yanu ay tilim tilim ak i sobe ak i salte kon kooku mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku ko nag ci di ko tudd ak di ko fàttaliku ci suñ xol waaye taxul ñu jéem a def genn góorgóorlu ci teg suñ tànk fa mu ko tegoon ci roy ko ci pas-pasam ba mu amoon roy ko ca xol bu laab bu sell ba mu amoon roy ko ca doxinam moom amoon ca kawam ak ca biiram loolu bokk yi day mel ne xeetu woote woolu wérul lay doon te sunu borom tabaraka wa taala daf ñoo waxoon ci alxuraan ne ñu yéen ñi gëm yàlla lu tax ngeen di wax loo leen du def xam leen ne sunu borom bokk na ci li koy merloo te mu gën koo sib ci jëf yi ngeen di wax lu wuuteeg seeni jëf kon nit ki saa yu ne day fàttaliku Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci di ko fàttaliku ci xolam di ko tudd lu bari di ko fàttaliku ci ay bis baax na ci itam muy cay boole xam ne li ëpp solo nag gannaaw loolu lépp itam mooy di góorgóorlu ci di ko roy ak teg suñu tànk fa mu ko tegoon ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne tawfeexal na leen ba fépp fu ñu teg seen tànk day dëppoog fa ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tegoon fépp fu ñuy teggi seen tànk day dëppoog fa mu ko teggi woon ba keroog ñuy daje jeg moom ëllëg ñoo ngi ñaan sunu borom mu may ñu yiw àdduna may ñu yiw àllaaxira sàmmal na sunu ngëm defal ñu tawfeex sunu mbir yëpp defal ñu jàmm ak tawfeex ci réew mi alhamdulillahi waxdah wa salaamun ala man la nabiya ba'dah amma ba'd ayuha al-ixwatu al-mu'minun للاقتداء بالمصطفى صلى الله عليه وسلم ثلاثة مواقع في عقيدته وسريرته
وفي عمله وسيرته وفي مظهره وصورته. فالمصطفى صلى الله عليه وسلم يتميز بالطهارة والصفاء، فهو صلى الله عليه وسلم طاهر في سريرته، ملء قلبه الإيمان والأمان والإخلاص والصدق والأمل والرجاء والخشية، ليس فيه رياء ولا سمعة ولا نفاق ولا غل ولا حسد ولا بغضاء. فقد زكى الله تعالى عقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى قلبه فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. طاهر صلى الله عليه وسلم في سيرته، معاملاته كلها أمان وأمن وأمان وصدق وعمل وإخلاص، لا ظلم فيها ولا غش، فلم تعرف عنه الخيانة ولا الكذب، حتى التصقت به صفات الصدق والأمانة قبل بعثته. فقد زكى الله لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى. وزكى بصره، ما زاغ البصر وما طغى. وزكى أخلاقه، وإنك لعلى خلق عظيم. وزكى كليته صلى الله عليه وسلم فقال تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. طاهر أيضا في صورته صلى الله عليه وسلم، فكان أنيقا في مظهره في غير إسراف، نظيفا يحب النظافة، جميلا يحب الجمال، طيبا يحب الروائح الطيبة، ويكره الأوساخ والروائح الكريهة، ويكره الإسراف في مظهره ولباسه، ويعتني دائما بخصال الفطرة التي قال عنها صلى الله عليه وسلم: من الفطرة 5: الختان وحلق العانة وقص الشارب وتقليم الأظفار ونطف الإبط. فالاحتفال بالنبي صلى الله عليه وسلم بتذكره وذكره دون الاقتداء به في سريرته وسيرته وصورته نوع من الضلال. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لنا ولكم. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.